so dimbali wul nit ki so dimbali wul nit ki do son so baye dimbali do son nga xol ñi jara dimbali nga dimbal leen set lool ñi dimbali ay nit rek ñoy jakanto ay problème ñi dimbali ay nit ñoy dimbali ay nit problème bi tourner ci ñom légui dimbali wul kenn kenn sekkul leen kenn waxul leen dara mais nit ñi ngay dimbali ñoy tourner vers 3 def la ennemi def la non xolal ñaat nit ñoo fi ben sa nit xolal ñaat nit ñoo fi wutal nit liggey xolal ñaata nit ñoo fi jappalé nit tay ñu tourner doon sen ennemi mo tax ñak baña dimbali da ngay feex xol ñi nga wara sarax nga sarax len xol ñi nga wara jox nga jox len mais tank yaangi dimbali ay nit sa xol bu rafet ak sa yermande ñu def la ennemi après def la non def la lepp xol ñi dimbali wul kenn kenn du len ciow kenn du len xass kenn du len wax dara mais yow mi dimbali waté chaque jour lu bonay tourner sa kaw. Hello guys, j'espère que tout le monde va bien. Vous êtes en compagnie des jumelles Ma et Mota. Bo beugé xam Wally ci limu nek. Wow, info urgent yi day def dara légui nga am ko légui sur l'ensemble des réseaux. Da ngay suivre Wally info urgent. La chaîne leader, le numéro 1 de l'actualité, du buzz, des informations people. File, abonnez-vous et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Fara ma reine yi, fi moy chaîne bu baax bi avec mon ami Leuze.